mbokk yi dal leen ak jàmm nappkat Soumbédioune yi nekk si njàqare ginnaaw ñett seen ñoñ ñu réer mër si géej gi mënuñu leen teg bët ñetti fan a ngi nii yéeni kaay bi di Vox Populi xëyee ko naan lu dalee alarba ba timis di waa jot ba léegi nag la ñoom ñetti mool yooyu duggoon si géej ga ngir nappi waaye ba nii seeni ñoñ mënuñu leen teg bët gaal ga ñu doon nappee ak matériel ba ñu yoroon nag gis nañu ko waaye ñoom ba léegi ñu ngi leen di wër gisuñu leen des si xët wu njëkk Vox Populi ak accident bi nga xam ne mu ngi ñu koy xibaar naan Pape Alé Niang di journaliste si def na ko niki démb nag si corniche bu Ndakaaru moom oto Pape Alé Niang moo daw bu mbëkk beneen woto boo xam ne moo nekkoon ci corniche bi woto ya yàqu nañu waaye yàlla def na ci jàmm kenn gaañowu ci buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi moom Pape Alé Niang mujjee sa commissariat central bu Ndakaaru yéenekaay bi di L'Observateur des ci boobu lay xibaar naan scandale dëgg kay moo am ci boobu l'accident ndaxte dafay mel ni journaliste bi di Pape Alé Niang dañ koo jiñ ne da doon dawal te àndut ak sagoom ñi ñu jiñoon ne dañ doon def trafic de visa la yéenekaay bi di Les Échos xëy ginnaaw bi nga xam ne joxoñoon nañ ci baaraamu tuuma Ndiaye Diouf ak ay naataangoom yéenekaay bi nag mbir mi xëy ëlëm ko mu sampam laaj naan boobu ba léegi nag gisuñu kenn ko xam ne moom moo looru ci google wàll maanaam amul partie civile te gendarmerie wax na ne teg nañu loxo yooyu les faux visa mu ngi naan ambassade Italie bi ñu wax ne sax ñoom ñoo looru ci mbir mi teguñu bët benn document FMI bor bi Sénégal di amee nag bëggul mu weesu 9000 milliards de francs CFA buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Vox Populi dafay mel ni nag loolee la ñu nattal réewum Sénégal bëgguñu ñu weesu ko benn yoon mel ni FMI décision bi nga xam ne jël na ko amul lenn loo xam te ni bii dina baax ci projet yi nga xam ne président Macky Sall nal na ko moom président Macky Sall décision bi nga xam ne nag jël na ko niki démb dakkal jëndi woto yi nga xam ne moo am ci administration bi yéenekaay bi di L'Observateur des na ci ba léegi nag ak waxtaan woo xam ne séq na ko ak Maguette Sène mi nga xam ne moo di directeur matériel ak transit ci administration bu Sénégal mu ngi naan nag juróomi milliards suñuy koppar la ñuy jëfandikoo at mu jot ci réparer ay woto maanaam entretien Libération moom gis na ci ARTP moom fiesta dëgg moo fa am maanaam ak looxoor dëgg ci woto yooyu ndaxte ñaari 4x4 bu ñu koy xayma dina toll ci 147 millions 700 mille francs suñuy koppar DGP yi tamit ñoom it jënd nañu ñaari woto yoo xam ne toll nañ ci 108 millions mel ni ay koppar yoo xam ne dañ ko doon pasare tax njiiti réew mi président Macky Sall daal di dakkal loolee. président Macky Sall teg na xeer wu njëkku nag stade du Sénégal bi nga xam ne war nañ ko amal foofu ci diwaanu Diamniadio enquête yéen kay xëyee mbir moomu nag naan Macky Sall jamono ji nga xamante ni bii mu ngi teg boobulee le stade nag nga xam ne si la ñu war a amal JOJ 2022 dafay mel ni nag mu ngay xaar ay médailles mu ngay soññu gars yi nag naan nañu wut ay athlètes kat yu taqe yoo xamante ni bii dina tax réewum Sénégal mën a am ay médailles si googule JOJ stade boo xamante ni bii dina am lu toll si juróom fukki junniy toogu war a pare fii ak fukki weer ak juróom-ñaar yéenekaay bi naan président Macky Sall kay dafa bëgg sax yaatal mbir mi ndaxte bëgg naa organiser Coupe d'Afrique des Nations fii ak ñeenti at ci réewum Sénégal Le Soleil yéenekaay naan infrastructure bu moderne la boo xam te ne bii dëppoo naag normes yi nga xam ni moom la FIFA joxe ngir ñu tabax ab stade jubluwaay gi nag moo di organiser Coupe d'Afrique des Nations fii ak ñeenti at Grand Place xëy natt boobu le stade nga xam ne teg nañu xeer wu njëkk nag foofu ci diwaanu Diamniadio dafay mel nag Spartak bu Moscou la ñu yanu indi fii ci Diamniadio koppar yi ciy dugal dina toll ci téeméer ak junniy milliards juróom fukki junniy toogu loge présidentielle dina fa am dina am VIP am turbine presse boo xam ne dina toll ci junni ak juróomi téeméeri place ak ñeent fukki poste de commentateur fii ak fukki weer ak juróom-ñaar dinañu mën a daloo boobule stade laas yéenekaay moom folklore dëgg la gis ci pose première pierre boobu jàpp na xumbeel goo xamante ni bii daanaka dañ koo teg ci dayoo boo xam ne yeggu fa mel ni république bi yépp la ñu mobiliser ngir mën a fuural président Macky Sall jox dig daje entrepreneur bi ñaar fukki fan ci weeru août atum 2021 ngir daloo boobule stade yéenekaay bi di stade moom mu xëyee ñi nga xam ne ñoo di gayndey Sénégal yi ñi nga xamante ni bii jàpp na ne ñoom ci boppam nag ñoo ŋànk équipe nationale bi jamono ji nag mel ni dafa nekk ci njàqare bu baax a baax ginnaaw bi nga xamante ni bii ñii ñu ngi ci gaañu-gaañu ñii daanaka ñu ngi doog di génn ci gaañu-gaañu diggante Krépin Diatta Kalidou Koulibaly Idrissa Gana Gueye ak Ismaïla Sarr te xelam dem ci match bi war a dox diggante réewum Sénégal ak Guinée Bissau mu naan naka lañ ci war a mën a demee jërë ngeen jëf mbokk yi dig daje ba ëllëg incha allah